Bonjour, chers téléspectateurs MMD Média TV. Bonjour, chers internautes. Il est 8h. Bienvenue dans votre bloc matinal. Badiam Gen Fnane. Ravi de vous retrouver dans votre bloc matinal, toujours en compagnie de El Hadji Mansour Diop, Mame Khalifa et Moussa Thiam. Di am mbégte saa su nekk rek di jàkkaarloo ak yéen rawatina ci mercredi bi nga xam mooy le 31 janvier 2024 di leen laaj Badiam Gen Fnane. Man tamit jàmm laa fanaane alhamdulilah. J'espère que émission fekk na leen ci jàmm macha allah. Seen programme di jour nag ñii lay tëddee di ngeen am li nga xam ne moo di xibaaru biir réew ak bitim réew bi ak nga xam ne moom moo di Mame Khalifa ak nga xam ne moom moo di Moussa Thiam suñ ko noppee daal di jàll ak yéen ci li nga xam ne mooy seen météo du jour suñu noppee jël météo du jour nag daal di ànd ak yéen dem jëli suñu partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ñu gunge saa su nekk rek suñu bloc matinal Badiam Gen Fnane suñ ko noppee ñu daal di dalal ki nga xam ne moo di El Hadji Mansour suñu santé du jour suñu noppee ci yoolee santé du jour dañu daal di dénkaat léegi ki nga xam ne moom di Mame Khalifa mu ñëw ak ñun ci suñu jàngatu journal suñ ko noppee daal di leen jox li gën a fës ci yéenekaay yi daal di àndaat ak yéen dem ci li suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ñu gunge saa su nekk rek laataa ñuy ndar kepp bi la jotaay ndes ki si ñëw ak yéen ci xibaar yi. Mame Khalifa maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay bu baax a baax di la ziar quand même. ndax nu ko saalika yal na yàlla nangute boole ñu ko. amiin incha allah ba jàmm nga fanaane rek sant yàlla jàmm laa fanaane alhamdulilah. alhamdulilah ginnaaw bu la nuyu lan moo gën a fës ci xibaar yi. xibaar yi mi dañu koy doori ak jëye bi am foofee nga xam ni moom mooy ca xar yàlla ab immeuble nag moo fa dal di daanu toll ci 3e étage mu mel ni nag juróom daal di nañ cay jot a ñàkk seen bakkan ak it ñeneen ñoo xam ni dañ cee daal di jëlee ay gaañu ba nag ñu rawale leen ci lal l'hôpital yi ba tax na ñenn ci ñoom yëkkati na ci ay kàddu ñu teewlu leen. li ñu fa gis mooy benn bâtiment bu ñu doon defaraat benn côté bi yëpp a daanu donc ñetti étage yi bilan bi. ba tey à 13h c'est 17 victimes 12 yi c'est des blessés 11 yi évacué nañ leen kenn ki faj nañ ko sur place gis nañ également 5 corps sans vie mooy ñi nga xamante ni seen proches yi ñoom ñoo ñu ko déclaré woon donc gis nañ ñëpp ñu déclaré woon ne gisuñu leen mais n'empêche opération yi dañ koy continuer parce que il faut que ñu dindi gravaay ba egg ci plancher bas bi. pour mu wóor ñu ne information yi ñu amoon concernant les personnels yi nekkoon ci bâtiment bi c'est fiable donc pour cela police dina continuer di ñu sécuriser def benn périmètre de sécurité. gis maa ngi dégg ay waaw maa ngi dégg ay mais mënu ma si woon dara comprends nga mais après si lañ jàppee fii génnee fi liir bi yaay xale bi si la génnee ak keneen comprends nga benn liir lañ fa génnee liir bi ñu ñoo ko génne waaw yaay ji après ñu jox ko yaay ji waaw liir bi mooy non liir bi voilà congolais waaw xaw ma congolais xaw ma burkinabé mais l'essentiel moom lañ génnee ak liir bi ñu jox ko waaw jëkkëram moom foog naa dundatul waaw jëkkëram moom dundatul moom. waaw man si kër gi laa dëkkoon bi match si Sénégal bi jeexee laa dem compter ji bàyyi leen foofu yàgg moo fi ma àgg ma sax fi may liggéey daanaka ñu woo ma téléphone ma retourné waat ñëwaat. bi ñu ko yëgee ba ministre bi ñu yëgal ko la ni nañu jël lépp lu nga xam ni mesure la pour gérer sinistre bi ndax ñu mën a dimbali ñi yàqule ak ñi nga xam ni également jàpp nañ ni dina mën a am coono ci mbii bi mu ko defee nag service yi nga xam ni ay services am na muy sapeur pompier ak police ci coordination préfet bu Dakar présence sous-préfet ak lépp lu nga xam ni dépendre na ci moom ñëw nañu ci guddi gi. sapeur pompier apporté na secours ak assistance victimes yi police defar na périmètre de sécurité ñi nga xam ne également ñooy structure de santé yi mobiliser leen ci guddi gi ñu mobiliser seen i ambulance ubbi seen i bunt ba blessé yi nga xam ne jëlee nañ leen fii ñu yóbbu leen foofu ñu jël leen en charge donc ñuy saluer liggéey boobu di wax ni également les privés ñi nga xam ne ñoo ay entreprise ci zone bi indi nañu seen i moyens jox ko sapeur pompier yi ñu bokk ci liggéey bi. borom kër yi kenn rawu leen noonu laa ko waxee fële kenn rawu leen xam nga tax kër yi day yàq am fissure ñu xam ne lii màgget na même fekkee ne seen njaboot mu ngi ci
génn li ñuy def ak seen njaboot si parce que ñoom dañu ne génn leen génnuñu mais xamoon ne moom baaxul kër gi baaxul. man moom franchement parler boo buggee dégg ma benn yoon fi borom kër gi ñëwee nee nañu génn leen man dégguma kàddu boobu noonu man sama jéem ji man mii maa jëloon intention nee leen weer bi su ma jotee xaalis nee leen def tuut ñu wuti néeg ma leen koy wax sax même pas avant sama soxna di am doom semaine passée laa leen ko wax ñu ne waaw d'accord léegi yàlla def sama soxna am doom ma dem te instant yi jotaguma salaire weer laay liggéey diggante boobu nag ñu siy préparé noonu ak démb loolu yàlla dogal. mu nekkoon jéeyo bu metti boo amoon foofu ci xaar yàlla di ñaanal yàlla bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoo fa ñàkk seen bakkan waaye it ñi nekk ca loolu hôpital ya yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen ay njaboot. ñu wax ci leneen muy mbirum élection présidentielle ak doomu daara yi nga xam ne nag doon nañ amal janook taskatu xabaar lañu co daal di xam ne nag bokk na ci dañuy jàppale ki nga xam ne nag moom mooy candidature Bassirou Diomaye Faye Imam Fall yëkkati na ci ay kàddu ñu teewlu ko. li ñu fa gis mooy benn bâtiment bu ñu doon defaraat benn côté. Bassirou Diomaye Faye 30 millions presse bi jël ko àddina bi yëpp jël ko ñu ciy laaj ñun nag dugguñu ci politique di naxante dëgg moo ñu dugal ci politique lépp lu ñu wax dañ koy assumer suñ ko mënut lañ ca gàllankoor dañuy toogaat ak public bi yëpp wax leen ko amuñu ci kerse bañ jógee maak Cheikh Bara mi wootante nañu exécuté loolu ñu waxoon woo mandataire Bassirou Diomaye Faye ni ko dañoo bëgg fay lii ñoom ñoo ni ñu ne ci parti lañ nekk nañ leen déglu booba ñeneen ñëw nañu def lañ loola waaye ñun de jox nañu suñuy jéego ngir fay loolu nit nag bu fekkee moom nga bëgg a defal mënoo teggi fële di def te waxtaanoo ak moom loolu tam dañoo bëgg sénégalais xam ko bi ci des mooy levée de fonds bii nga xam ni ñi ngi ci ndax ba tey jii ku man jàppale liggéey bi war nga caa dugal solo levée de fonds bi biñ ko lancé dañoo defar ñun suñuy affiche ni dañoo bëgg Modap lu mu néew am lu ëpp 30 millions yañ waxoon waa parti bi ñu bokkal parti bi wax ñu ni dañoo bëgg yéen seen membre yi ngeen am ñu épauler jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci base bi ci département yi ñu nit ñu joxe ndigal ni leen kenn ku nekk fa nga dëkk tey boo demoon Touba sëñ Thierno Mbacke lam 15 millions ya waa Touba daja kii tey boo génnee sëñ daara ya lañ ca dugal yaakaar naa ne dana ëpp 50% kon kii ñëw di laaj lan la Modap def war naa xam ni lii mooy stratégie Modap ci kii bi mooy ñun ay sëñ daara lañu dafa am nag lu ñu yàlla defal mooy ay porteur de voix lañu ay leader d'opinion lañu sëñ daara lu mu gàtt xam-xam mën naa dem ci rajo communautaire ba ku gën a jege wax fa luy tax nit ña def dara. ci mbir moomee muy janook taskatu xibaar boobee la ñuy des ba tey ak Cheikh Bara Ndiaye bi woo partisan sympathisant ngir nag ñu mën a daal di takku mën a gagné élection yi ca premier tour ngir nag mën a daal di delloo njukkal ñi nga xam ne ñoo amee ay jafe-jafe ci nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk Cheikh Bara Ndiaye ñu teewlu ko. dañoo toll foo xam ne Sénégal moo soxla peuple bi moo soxla kon kenn ku nekk sa poos waru koo fekke sa temps itam waru koo fekke ndax dañoo nekk ci benn tournure boo xam ne liggéey dëgg moom la ñuy laaj pour ñu mën a gagner élection yi premier tour waaye gagner ko ngañaay goo xam ne maanaam amut laam-laamee bu 20h jotee bu rajo yi waxee rek ñëpp danañ xam ne kii daaneel na kii mu jeex ndax ñiñ ko séqalkat dañoo nekk nit ñoo xam ne wër-wërloo ak tappale dañ koo mën kon waruñoo gagner sax 55% ki 60% 70 ba 75% lañ soxla te loolu liggéeyee ko man beneen bi ci des mooy procès bi ñi ci tëdd ñi ci ñàkk liggéey ak ñun ñii rek bundu xataal gii ñu bundu xataal ci Sénégal dafa metti bari ki démb damay wax téléphone ak kilifa ma ne non bu ma taxawee ci ëtt bi mën naa am nit dégg ma xaaral ma dem ci buntu kër bi ma taxaw ci buntu kër bi di wax téléphone ba mu yàgg ma avancé ba ca bopp koñ ba noonu taxaw fa lu mat 1 heure de temps wax téléphone ba noppi di ñëw bi ma ñëwee dama fekk sama waa kër yëpp ci buntu kër bi
ñu taxaw tiit nañ pour ñoom jël nañ ma ba yóbbu ma bu yàgg réew moomu lañ yor mooy ku gisul sa mbokk sax yaakaar nga ne jël nañ ko ba tëj ko wala jël nañ ko ba rey ko kon sénégalais yi seen xel dalut loolu nag li ko fiy jëlee mooy élection yii di ñëw la 25 février ñu taxaw jëli suñuy carte avant tout parce que képp ku ne da ngaa bëgg a jàppale Ousmane Sonko li nga mën a jàppale la ca gën mooy wateel ko la nga ko mën a wateele nag mooy carte d'identité te carte d'identité yi ñi ngi fees dell ci préfecture yi fees dell ci maire yi ba noppi ngeen yor nekk ci Facebook bi di coow loolu amul solo na kenn ku nekk dajale sa njaboot ku war a dem jëli kartam na ko dem jëli. ñu wax ci collectif interministériel bi ngànk liggéeykatu administration sénégalaise yi doon amal nag assemblée générale ñoom nag ay saafara la ñu daal di bëgg ci seen ay jafe-jafe bi nga xam ne nag moom moo ci jiitu bokk na ci indemnité de logement yi loolee waral nag ñuy dànkaafu ni nag boo moytuwul daañu amal wala daañu sóobu ci ab grève boo xam ne nag dana daal di lompoñal bu baax a baax liggéeyub administration sénégalaise kenn ci ñoom yëkkati na ci ay kàddu ñu teewlu ko. léegi nag li ñu décidé mooy taral xeex bi yokk ko baral ko ndaxte Amadou Ba mi nga xamante ni moom fi mu toll nii ba tey mooy le premier ministre du Sénégal bu ñu mënta recevoir jàpp nañ ni en tant que candidat dinañu recevoir ndaxte tey décidé nañ ni ñëpp ñi nga xamante ni seen candidature validé nañ ko ñun dinañ leen saisir officiellement pour seq ak ñoom waxtaan pour ñu jël ay engagement ferme ci collectif bi déposé nañ ay préavis de grève te fii ak le 8 février dina jeex ñu mën a sóobu ci ay grève grève générale la ñuy def grève générale bi dina concerner 22 ministères économie sénégalaise dina gàllankoor leneen li ci ëpp solo tamit chauffeurs yi tamit jël nañ décision tamit matériel électoral bi nga xamante ne ñoo koy acheminé boobu tamit dinañ ko bloqué. ñeneen ñu sóobuwaat ci grève moom mooy SYTJUST yi nga xam ne nag bi moo nekk seen fukk ak benneelu plan d'action muy syndicat bi nga xam ni ñoo nekkee ñooy liggéeykatu yoon yi ñoom nag la ñu daal di bëgg moom mooy statut spécial ba tey mënuñu ko daal di am seen secrétaire général bi nga xam ne nag moo yor wàllum revendication ba di maître Ahmed Touré ñëwaat na ci mbir moomee ñu teewlu ko. ñetti fan yoo xam ne yi décidé nañu banque suñu loxo pour continuer di dénoncer li nga xamante ne bii mooy jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ak fonction publique pour que ñu mettre en œuvre accord yi nga xam ne am nañ ko mu jëm ci wàllu carrière le gouvernement du Sénégal dafa décidé woon bi ñu président dalale ne dañuy defar beneen projet de réforme boo xam ne dafay concerner statut travailleurs yi ñu décidé ne léegi greffier yi hiérarchie A2 la ñuy dem que yeneen cadre personnel yi ñoom dañ leen di reclasser dans le corps des assistants décressés parquet waaye juróomi at a ngi ni ñuy xaar te monsieur Gallo Ba bi mu ñëwee ba léegi séqwul benn jéego dans le sens de trouver une solution li ñuy sàkku mooy li nga xamante ne bii sunu syndicat d'accord na ko ak nguuru Sénégal mooy nga xam ne tey jii nii plan de travailleur de la justice dinañu am plan de carrière bu bees loolu réforme bi nga xam ne ministère de la justice déposé na ko ci loxoom ñu yóbbu ko signature ñu mën koo wéyal ndaxte nag li ñu fay laaj droit moo ko maye te loo xam ne li dañ ci d'accord ak nguuru Sénégal te président de la République moom moo santaane yi pour ñu def ko. dañuy bàyyi ko ci mbirum yoon wutali foofee ci hôpital régional bu Saint-Louis liggéeykat ya nga xam ñoom ñoo fa nekk di alliance A3S syndicat yooyee nag ña ngay dénoncé teewaayub ACP ba ñoom nag la ñu daal di xamle moom mooy noppi nañu ngir kookee mën a daal di bañ a door liggéeyam ndax la ñu daal di gis moom mooy amul benn réputation bu baax Moustapha Diop moo yore kàddu ga lii mooy ay kàddoom. dañuy manifester suñu ñàkk ànd ci li nga xam ni dañu ko bëgg a forcer mooy suñu ACP bi dafa retraité léegi ñu bëgg ñoo indil keneen ñun bañuñu keneen ñëw mais ki ñu bëgg a indil dafa jaar ci hôpitaux yu bëri muy Ziguinchor di Fatick di Mbour di Diourbel te fépp fu mu fa dem rek personnel bi dañuy génn ni kii na fi jóge donc ñun hôpital de Saint-Louis bi nga xam ne dafa yàgg dañu yàgg taxé ay grévistes nga xam ne ñaari at bi ñu fi gisee directeur bi ak ACP bu bees bi ñun ñu ngi vraiment jàpp suñu njàmbur benn bur wi am na hôpital ñu xëy rek bëgg ñu indil kooku loolu moo tax ñun bañu ñu indil ñu keneen mais ki ñu bëgg a indil aussi day fekk mu am réputation bu baax parce que réputation bi ñu ko xamal mooy bu demee du fay les charges sociales du personnel loolu intéressé wu ko prime mu personnel bi ak salaire yi yooyu intéressé wu ko yeneen ñoo ko intéressé te ñun wax dëgg yàlla fi ñu toll nii bëgg ñu dellu fa ñu jóge woon ci ay problème hôpital ay grève ak yooyu moo tax dañuy bañ fu bañ yem ngir kooku bañ a egsi ci hôpital bi te loolu lépp lu mu leen jaral rek ñun aussi dinañu ko jaral pour que kooku du mën a nekk ci hôpital bi
ñoom de quel que soit alpha bu ñu ko installé aussi c'est la population de Saint-Louis moo xam ne ñoom ñoo ci nar a subir les conséquences parce que faj bi dina sooxe trop te li ñu wane tey rek wane na ko tey boo duggee médecins yi consulté wuñ nit ñi nga bëgg a def seen i scanner mais fi ñu jaayee ticket sax kenn jaayu leen ticket donc j'espère que benn nit bi nga xam ni l'ensemble du personnel 500 personnes def pétition ni kooku bu mu ñëw ñu bëgg ñu insister pour ñu forcer nit kooku man loolu affaire bi dafa ma xaw a jaaxal parce que benn nit mënuy jël intérêt benn nit teg ko ci intérêt pour personnel bi déjà 500 personnes waxatuma la population de Saint-Louis bi nga xam ne dañu war a ñëw ci hôpital bi faju ñu wax it ci leneen moom mooy ndaw yi nga xam ni nag dañu réussir concours service d'hygiène lu ëpp attaque lu teg nag mu ngi nii mu mel ni nag amul lenn loo xam ni teg nañ ko seen loxo loolee waral ñu génn di ñaawlu mbir moomee ngir nag ñu mën ko daal di saafara jay na ba sekk ñu teewlu ko. ay anciens militaires la ñu admis concours bi ba tey amuñu gain de cause amuñu lenn loo xamante ni wax nañ ñu ko pour ñun ñu intégrer dem nañ fépp fu ñu war a dem tey nag dañu prévoir woon dem buntu ministère def fa grève de la faim ba keroog ñuy am gain de cause mais dañu dem avec foofu nga xam ne lieu bi kenn mënu fa toog ñuy nan dem ci presse bi pour ñëw wax pour am gain de cause ndax sonn nañu depuis 1 an 4 mois ñu ngi toog di xaar te admis nañu légalement parmi plus de 500 éléments 100 lañ ci jël ñëpp te légalement la ñu admis concours bi inscrire nañu admis nañu léegi ñun amuñu problème beneen problème amuñu ko grève bu xeexuñu xuloowuñu demuñu sànnante xeer dañu bëgg juste rek ñun ñu wax ñu kañ la ñuy intégré ministre bi dem nañ ci moom plus de 4 fois chaque fois dañuy désigner ay éléments ñuy dem foofu mais bu ñu demee duñ ko gis bind leen lañ wax ñu bind plus de 6 fois saa boo ñëwee ci 3 bi lay dugg dem nañ ci directeur NDS fépp fu ñu war a jaar nañ fa 1 an et 4 mois ñu ngi dem di topp di leen topp di xool mais Sénégal nan lañ mën a admis concours légalement parce que di topp pour suñu intégration loolu c'est inadmissible ba pare ñun ay sénégalais lañu dañu nekk ay ndaw di service suñu nation jógee armée def suñu 2 ans ñun ñi fi taxaw ñëpp am nañ suñu bonne conduite moom lañu déposé concours kon ñun duñu yàq Sénégal mais ñun suñu bopp nañ ñu wax ñun kañ la ñuy dugg ñu xam fu ñu féete ñun xam nañ loi duñu violer loi ay anciens militaires lañ fépp lañu jaar mais am na loo xamante ne trop c'est trop dañu sonn bu ñu demee nag ba bëgg def grève de la faim suñu biir ñoo ko moom mais am na loo xamante ne ba koy bëgg def pour service suñu nation war nañu xool ñoom ba xam ñi ngi doxal nation bi ni mu waree war. juróom-ñetti waxtu toftal fukki simili ak juróom-ñaar dañuy tàbbi ci xibaaru bitim réew yi. xibaar bitim réew Moussa Thiam Baye Moussa nuyu naa la. maa ngi lay fay maam Khalifa. ba am nga jàmm. waaw alhamdulilah jàmm nga fanaane. jàmm lañ fanaane. alhamdulilah lan moo gën a fës ci xibaaru bitim réew yi. jërëjëf maam Khalifa gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan xabaaru bitim réew yi dañ koy door rek fii nga xam ne moo di réewum Mali foofa ca réewum Mali nag armée ba gannaaw ba mu dooree ay opération de sécurisation ca nord Mali jël na nag geneen xar kanam goo xam ne nii ci beneen wàll la jëm ci fànn boobu te moo di ni wàll nga xam ne nag moo faree gox ba nga xamante ni moo digaloo ak réew mi nga xam ne moo di réewum Mauritanie fa frontière ak Mali nag dëkk ba nga xam ne moo tudd Wélingara waaye Wélingara boobu nag bokkul ak bi ñu miin fii ci Sénégal booba nag la armée bi door ab opération boo xam ne nii da cay lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñooy groupe Wagner yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo fële ca Russe niki nag ñaar fukki fan ak juróom benn yi génn ci weeru janvier bi ñu nekk nii faat na nag lu toll ci ñaar fukki nit ak juróom ñoo xam ne ci jihadistes yi leen ñoo xamante ni identifié nañ leen bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo amee kàddu armée bu Mali ña ngi xam ne nag moo di ni wet googu nag daawuñ ko laal bu baax waaye dafa mel ni jihadistes yi dañoo daw jëm boor boobu gannaaw ba ñu néewee doole lool fële nga xam ne mooy ca bët gànnaar ca mooy sa côté nord ba daanaka côté Kidal Tasalit jëm fi nga xam ne mooy mufti foofu nag néew doole gu ñu fa néew doole ñu daw wutali fi nga xam ne moo digaloo ak Mauritanie waaye nag armée bi bàyyiwu leen ratissage yu metti lañ amal côté boobu waral ñi ngi koy wëyal boobaak léegi nag daanaka ñu ngi fay gën a am dëgër lay ca boobi la gox bu ñu fa jugee maam Khalifa dañuy des ba tey ci digal boobu rek te moo di ni kuréel gi nga xam ne moo lëkkale réewi Afrique yi di UA di Union africaine nag moom addu boo xamante ni mi ngi ko xaatim jaarale ko ci communiqué ci njiit turu ki nga xamante ne ni mooy Moussa Faki Mahma mi nga xam ne moo jiite kuréel googu nga xam ne mooy boot réew yi nga xam ne ñoo nekk ci réewi Afrique yi di Union africaine boobi la leetar nag dañuy naqarlu tey réccu li nga xamante ne nii moo am te mooy ñetti réew yi nga xam ne dañoo bàyyi ko quitté li nga xamante ni mooy mbootaay bi lëkkale réewi Afrique yi fere ci soowu jant di CEDEAO te moo di Mali Niger Burkina loolu nag ñoom
nee na noppi nañ ngir def lépp ba dialogue am réew yooyu mën a dellu siwaat ndax loolu yi kat dañ koo jàppee li nga xamante ne ni ab catastrophe la mën a jur bu jéggi dayoo boo xamante ne nii ci kuréel yi nga xam ne ñoo lëkkale réew yooyu yi nga xam ne ñoom ca lañ nekkoon loolu nag moo tax moom mi ngi dox ay tànk yoo xamante ni ci biir communiqué boobu li nga xam ne mooy danañ dox ay tànk yoo xam ni ak i jéego ba lépp lu mën a jàppandal ak waxtaan ba réew yooyu nga xam ne ñi ko jiite ay soldats lan yu nekk ci nguurug neggandiku ñu mën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo bootu ci CEDEAO mën a amal ab déggoo ba delluwaat ci kuréel googu yi loolu nag danañ bàyyi ba xam wante fu muy mujjee ki gëtam maam Khalifa dañuy wutali fële ca réewum Turquie foofa nag ab député bu faree ci kujjeg politique gi moom la ñu emprisonné boobaak léegi def na ñaari at waaye la ca yees nag mooy parlement ba dafa jël ab dogal ci lépp loo xamante ni jëmoon na ci mandat bi nga xam ne moom la amee woon di mandat député am moom nag voté nañ ba mën koo teggi te it moom ñàkk na mandat député am moom député boobu nga xam ne bañ ko tëjeeg léegi mi ngi toll ci li nga xam ne mooy ñaari at waaye ab dogalu atteem sax dafa rotaale niki bi parlement ba di jël ab dogal di voté lépp lu mën a jëm ba ñu mën a nangu li nga xam ne mooy poste député boobu ca la tribunal ba nag attewaale daanaka ñu daan ko lu toll ci fukki at ak juróom-ñett yoo xam ne da koy tëdd kaso moom boobi le député ngir li nga xamante ni mooy cour constitutionnelle ba nga xamante ni nii daanaka moom la doon jàmmaar lool ci loo xamante ni nii daanaka ay atteinte yu grave lañ koy toppee maam Khalifa bu ñu fay jógee dañuy wutali fële nga xam ne moo di ca réewum Haïti foofa nag gannaaw ba nga xamante ni nii faatoon nañ ka fa doonoon njiitum réew ay jamono waaye nag dafa mel ni ki démb wala bërki démb ba ab lël amee ci diggante magistrature ba nag ci la ñuy topp kii nga xamante ni nii moo di soxna sa nga xam ne moo fa doonoon soxna yi ka nga xam ne moo génn àdduna te doonoon njiitu réew waaye nag te ñu assassiné woon ko fa ca le 7 juillet atum 2021 bi ñu génn ba la ñu génn moom nag daanaka moom la tribunal ba ab juge bi xaatim li nga xam ne mooy mandat d'arrêt international boo xam ne ñi ngi koy rëbb ba képp koo xam ne teg na ko ay gët rek ñu mën koo teg loxo mën ko jébbal ñi nga xamante ne ni ñooy attekat yi moom soxna soos yi nag daanaka ba enquête yi nga xamante ne ni moom leen doon enquête ngir xam kan moo def jëf ñaawteef jooju faat ka nga xam ne moo fa doonoon njiitu réew foofu ca Haïti ci atum 2021 enquête ba nag daanaka dañ cee njott ni moom da caa taqe da caa laale loolu yi nag moo waral tribunal ba juge bi xaatim li nga xam ne mooy mandat d'arrêt teg ko ci ndoddam ngir ñu koy may gët ba fu ñu ko mën a gis rek mën ko teg loxo ñu ndar keppee ko fële ci réewum France maam Khalifa foofa nag premier ministre bi gannaaw ba mu demee ca pencum ndaw réew ma doon amal ab déclaration politique générale ca kanamu ñi nga xam ne ñooy ndaw ya nga xam ne ñoo nekk foofee ca pencum ndaw réew ma loolu nag dafa daaneel ay kàddoom rek ñi nga xam ne ñooy baykat ya nekkee foofee nga xam ne ñooy ca réewum France ñoom doon amal ab yëglu di naqarlu li nga xamante ne mooy discours ba nag ñoom jàpp na ni yëguñu ci seen bopp loolu nag waral ñu jàpp ni ñoom discours premier ministre bu bees bi kat jàpp na ni du mën a joyanti wala mu jëmee kanam lenn lu jëm ci milieu agriculture bi foofee ca réewum France loolu nag waral ñoom nag ñu doon wàcc ca mbedd ya ngir yëglu waat ba ñu mën leen a bàyyi xel ndax discours premier ministre bi dalul seen xel maam Khalifa lii di xabaaru bitim réew yi ma bàyyi nga wëy ci li des ci yile jataayu xabaar. Moussa Thiam di ko jaajëfal journal de la CAN lañ ciy toftal ak Pape Khalilou Ba. C'est encore reparti pour la dernière journée des huitièmes de finale de la Coupe d'Afrique des Nations. Le premier match de la journée a opposé le Mali face au Burkina Faso. Les Maliens qui ouvrent le score à la 2e minute de jeu par une belle reprise de la tête enchaînée par un coup de pied au fond des filets. À la 46e minute de jeu, Sina Yoko inscrit le 2e but du Mali après une belle combinaison de jeu. Le Burkina Faso est revenu dans l'entrejeu pour réduire le score à la 56e minute de jeu par un penalty transformé par Bertrand Traoré. Score final 2-1. Le Mali élimine le Burkina Faso et qualifie en quart de finale. Le deuxième match de la journée a opposé le Maroc face à l'Afrique du Sud. Les Sud-Africains, qui réussissent leur premier but à la 56e minute de jeu, ouvrent le score par un joli plat du pied. Le Maroc, qui rate son penalty à la 84e minute de jeu, met son ballon sur la barre. L'avantage revient aux Sud-Africains qui inscrivent le deuxième but KO dans les arrêts de jeu, tue le Maroc et qualifie en quart de finale. Le calendrier des quarts de finale vous sera communiqué dans les heures à venir.
journal de la CAN Pape Khalilou Ba lañ ci doon àndal pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon ànd ceeg Aj Mansour Diop. mu ngi xool ambiance bi ngeen di xëyee tey ci assemblée nationale sabar simb wala di sérieux en tout cas assemblée nationale waratu la doon benn institution boo xam ni ku ñu bëgg a ñedd rendi la foofu la ñu koy defee. vous les députés pourquoi ngeen di accepter di simmi seen honorabilité ci à chaque fois ci wàllu politique bu ñu bëggee salteel mbir mbaa ñu gàllu góoseel ko ci yéen la ñuy jaar yéen ñii waa PDS bëgg utiliser tey te Abdou Diouf utiliser woon député yi leen jiitu woon ngir massacrer Abdoulaye Wade war ngeen a révolutionner tey doxalinu assemblée nationale yéen député yi yéen la Abdoulaye Wade utiliser woon ngir massacrer Idrissa Seck waroon ngeen a weesu tey étape boobu yéen député yi yéen la Abdoulaye Wade utiliser woon ngir massacrer Macky Sall wàññi mandaawu président assemblée nationale ba mu yem ci benn at yéen député yi yéen la Macky Sall utiliser woon ngir massacrer Ousmane Sonko yéen député yi yéen a massacrer woon Khalifa Sall alors tey yéen a bëgg a massacrer Amadou Ba bien sûr parce que bu fekkee ay député Benno Bokk Yaakaar jot nañu ndigal pour jàppale député yu PDS suñu taxawal commission d'enquête parlementaire ngir jàpp ni dafa am ku ger ay magistrat te ci seeni ay kàddu xel yépp na ci Amadou Ba la dem ndax ni ngeen ko waxee Amadou Ba ngeen bëgg ni moom la ñu bëgg jàppandalal ci communiqué yi ngeen génne ñu confisquer nguur gi bisu élection présidentielle yi loolu day jaaduwul bu dee kàddu yi dëgg la comme ni ko waa PDS waxee mais yéen député yi warooneel nekk paaka bi ñuy daas teg ko ci loxo pouvoir à chaque fois ñu bëgg rendi kenn yéen la ñuy jëfandikoo pour rendi kenn kooku ku ne xam nga ni Amadou moom bu ñu sañoon sax du nekk candidat bay xalaat a gagné ay élection nëbbuñu suñu position waaye tey ñu fàttali leen yéen tam ñaaw yi jaar assemblée nationale te Sénégal da leen a jox lu ngeen ko fayagul yéenay représentant du peuple yéenay ambassadeur du peuple yéenay saxal luwaay te sax nag yéen la ñuy jox kàddu honorable la doo leen fexe honoré seen takkatel ndomba tànk lu ñaaw lu jaaduwul waa PDS motion de censure la ñuy jëfandikoo d'accord motion de censure pour daaneel gouvernement bu Amadou Ba nangul nañu leen ko mais même PDS moomu bi fi waay Yewwi déposer motion de censure pour daaneel gouvernement bu Amadou Ba da ngeen a lank àndi ak waa Benno Bokk Yaakaar li ngeen di joué léegi mu leer yéen da ngeen a ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar wala ci opposition bi ngeen nekk question bu ñu soxla ngeen joxe ci ay réponses mais waru leen a nangu bépp sale boulot dañ koy defee ci assemblée nationale ñépp nekk ci victime Abdoulaye Wade Idrissa Seck Macky Sall Ousmane Sonko Khalifa Sall alors tey Amadou Ba la war a doon ci lépp lu ñu leen proposé ngeen accepté ko moo taxit seen crédibilité di gën a wàññeeku ay député yu mel ni ñu kanasu ay député yu kenn xamul kàddu yi ñuy yëkkati ay député yu taxaw naan man député diw laa c'est grave des fois doxalin nekk ci assemblée nationale da ngay sax jommi ci wote taxas genn wet ak politique gu leerul ñu ngi leen di xaar nag tey jii ak ban taxawaay ngeen di am ndax dinañu gis ay député Benno Bokk Yaakaar yu antana taxaw jàppale ay député yu PDS ngir motion de censure wala taxawal commission d'enquête parlementaire bu dul mujj fenn parce que même yéen bu ngeen nekkee pouvoir itam judiciaire ab pouvoir la te duñu nang seen caaxaani politique yi ñu ci tilimal carrière benn magistrat parce que jaroo leen ko yéen politique yi alors li wér te wóor moo di ni xeex bii tey fi mu yëg si bu fekkoon seen candidat dafay nekk di jëmm ju taxaw ñu man ni jaar na ko muy Karim Wade mais kenn gisu ko te kenn déggu ko bref loolu amul solo waaye ñu ngi xool ba xam tey di ngeen gën a simmi seen honorabilité wala déet de toute façon sale boulot yi ñuy exécuter à l'Assemblée nationale lu war a dakk la wote taxas genn wet gi
jeu bu leerul bi ngeen di dund lu war a jeex la nit ñaa ngi leen seetaan nag tey ba xam di ngeen doxal justice maandu teef wala da ngeen di simbati comme ni ñu ko yàggoon di defee ndeysaan maa ngi fàttaliku bi jamono ndam si yàlla sa Cheikh Tidiane Diakhaté nekke woon président au cour de justice bi doon topp Idrissa Seck bis bi ñu jàppee ni député yi saxal nañu pour mën a topp ci yoon Idrissa Seck am na ay nit yu doon jubilé di kontaan ndax li ñu nar a dugal Idrissa Seck kaso foofee ci assemblée nationale. et pourtant ci assemblée nationale la ñu saxalee loi 1 an bi nga xam ni mooy tax képp ku def crime politique kenn dootu la mën a topp kon yéenay raxas deretu crime yi yéenay setal criminels yi tous les sales boulots ñu yóbbu assemblée nationale accepté alors pour nekk mbalitu Sénégal et ça c'est très grave tey la tey suba lañ koy nettali. fi la ñuy ndar keppee xibaar yi juróom-ñetti waxtu yi dañuy delloo léegi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane mami gannaaw ba ma la nuyuwaatee kàddu gaa ngi noonu. fayaat naa la bu baax a baax maam Khalifa di leen jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew mi di jaajëfal